jërë ngeen jëf mbokki si internet yi ba Sénégalactu dal leen ak jàmm ci xibaar li jot a fes ci xibaar yi nag dañ koy doxeek mbirum Ayib Daffé ak Ousmane Sonko fils de parrainage yi nga xamante ne si nag war na koo jëli fële nga xam moom moo di ca DG moom mi nga xam moom moo di Ayib Daffé nag nii ñuy wax ak yéen nag ma nga fële nga xam si ne moo di ca DG pour rek jëli ay fils de parrainage Ousmane Sonko nag mais nag ci quelque temps lu ci toll rek ay 30 minutes rek boobu ba tey ñoo ngi ko taxawloo ci bunt bi pour rek mënagun koo fexe ba dugal ko ci biir moom mi nga xam moo di Ousmane Sonko pour moom mi di Ayib Daffé pour rek mu jot ay fiches de parrainage yu Ousmane Sonko ba tàmbali ay parrainage am ginnaaw nag li des ci ñu couvrir li nga xam si nag moom moo di candidature yi rek desit bëreetul ndax la 26 rek lañ koy couvrir ba tax na kon nag instant bi nag Ousmane Sonko ba tey nag ak bokkam ci élection présidentielle 2024 des na ba tax na kon li ñëpp di xaar rek mooy ki nga xamante ne moom moo di Ayib Daffé ndax rek dina jot li nga xam moom moo di fiche de parrainage yi nga xam si ne moom moo di Ousmane Sonko am déet am den ko jox daal wala dañ koy xaarloo ba tey moom mi nga xam moo di Ayib Daffé jaa ngeen jëf di ngeen gën a topp ci xibaar yi.